waxtaane yàlla xañ nañu ay fuqaha. moo ndax ñun yàlla daf ñoo xañ borom xam-xam yu jàng diine te dégg ko. ndax yàlla xañ nañu ay awliya. ndax yàlla xam nañu nag ay gaa yi yàlla ci biir réew mi. ndax yàlla xañ nañu ay sulaha. ndax yàlla xañ nañu nit ñi yàlla yiwal ba seeni jikko baax. ndax yàlla xañ nañu ay ulama. ndax yàlla xañ nañu boroomi xam-xam. ndax yàlla xañ nañu sunniyin. yàlla xañ nañu ndax ñu teg seen tànk ci sunna. xañ nañu. yàlla xañ nañu yooyu qualité. xam-xam amu fi. ndax xam-xam amul ci réew mi. amu fi. amu fi ankay. ñu ne ñun nag xamuñu dara. ñun nag ñu walbatiku rek ñu ne ñu xamu leen dara ñu ne yang ne xamuñu dara. alxuraan ji fi nag alxuraan ja ca Makka fii du benn. alxuraan ji ñuy jàng ci Sénégal moog dañuy jàng ca Kaaba ga benn. yaboo ñun ñuy jàng wala laaliina. waaye boo sax nuy ko jàngee bu ñeene wala daaliina ñun ñu ne wala laaliina. wér na siinu bilaadin inda Allah wér na ndax Bilaal dafa ñuuloon kukk suy prononcé buy tudd Chine bu tooy xeppaam ñetti tomb da koy wax siin.